Macky Samay gaay mo tax ñu nan tass diko majal ñu ma rek bismi la jël duggal ba ci biir niim ga dama fi kenn dula fi fekk ndax do firdo te do may ga Ali Wal Mahfouz daf ñuma sigil te ci xoc madda ni yal khusna mi ngi nele li du ay katch waaw li mo waral bu may bind ci mom mu dem Irham nama li ya waral li dima Irham nama li nga ma bëgg tax malay baxé ay xam xam yu kenn dul xam te kenn duko xam huwa allazi yadkhulu ila khayri saati duma ko jox sama xam xam waye bu dé yoro nak taati waaw mu ne ko bu dé yow la taati nako indil ma fuñu bind bismillah ma wax la ci lu kenn musta xam billahi sey ko te dikay wax lool nako indil ma fuñu bind bismillah ma wax la ci lu kenn musta xam billahi lo xamni ku dul yalla xamuko ndariñ la yeen ku dul yonent duko xam dalen wa dalil tolu ndariñ la yeen ku dul yonent bi amuko dalen wa dalil tolu way gor yalla la sir la wax ni makay joxe ngir yalla man khadim rasul mbake ma fete kaw luma wax sama borom munima waw nonu la mel ak mom ngeen gi mindef bas buma xé ci mom ñu ne ma kawtef akan neexon ku teddi ki dik na jalañ kon kurib mouride sadi faaw gori feulek rek rek mouride ci magal touba ku ci mandi leer faaw suñu xuk dal da fay dal jere jefe serigne touba jere jefe serigne touba jere jefe cheikh ahmadou bamba khadim rasul jere jefe cheikh ahmadou bamba khadim rasul waye ku teddi ki mom mo wax ni man ahmadou bamba la yalla talal yu bax yi salihina yi lama talal man damay ku jex yalla ak ci yonent bi tay dina l'islam dina yonent bi la mbolam yonent yalla yi yonne won ño andando ñew ci man ma jité wali wi yalla mi def liko sop mo ma jital waye man sama ahmadou mi la jital na arsi bi rabbikum bako yalla waxe ma topon ci yonent bi bam ne balé légui nak tay bi jamono mako mom difi taxa mu ci yit mako xam hasan sëtu bi yonent bi jambar ja moy doomi ak tikh fadil jambar ja lu ci tek sey mbéri mariama mami mod dafa am sama ngeureum motax ma joxo modu nonu yit la jilé mbirum cheikh ibra mune nonu yit la jilé mbirum cheikh ibra sëtu ci ahmadou ni mune su ci dara yamu daan def mo cheikh ibra fati lolou la sëtu bi def di doomi fati waxon na nak cierno lu kenn du fatte dañ jom ci mom secret di doomi fati ku nu warona jaarale ci aminata mom mariama atandu ko ngir dafa teut motax mu jaar ci bout affaire mom cierno bima denk bi jamono ci bi xarlu doli ko jumtu wayu yeme yu kenn ma sa am ndax dama yeme luma ma sa jox nit lu koy nuru te nuru ko rek la yam waye du mom te du mom yag bawul dara wala fi wax man dina daj fep li la len wax